بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بتاينيكي ديوان تيسير الوصول إلى حضرة الرسول لمولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله الكولخي ci darsu bi nga xam ne mooy bi weesu woon jàngoon nañu lenn ci abyaat ci qasida bile nga xam ne mu ngi tàmbale ci xarful alif tey nag ñuy continuer ba tey ci qasida bi nga xam ne moo jiitu ci diwaan bi ñu ngi toll woon ci fa ayu jamii rusuli ayu muhammadin fa minhu ilayhi kullu sha'nin muammama mawaahibu rabbil arshi taaha muhammadun wa rahmatuhu wa huwa arrahimu fa akrima mawlana cheikh ibrahim radiallahu anhu mu ne fa ayu jamii rusuli kawtee fi mboolem yonent yi alayhim salaam ayu muhammadin mooy kawteefu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nee na mboolem yonent yi bu ñu leen dajalee kenn ku ci nekk la nga yoree cay kawteef yaa ngi ko jëlee ci kawteef ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu benn la ci ixtimaalaat yi nga xam ne chatru bayt boobu dana ko jëmtalu ci min naxiyatil maana ndax al imam al busayri radiallahu anhu waxoon na ne wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihim dafa ne bépp kawteef boo xam ne yonent yi am nañ ko rek ñu ngi ko jëlee ci kawteefu yonent bi alayhi salaatu wassalaam al imam al bajuri ba muy leeral bayti boobule dafa ne mboolem kawteef yi nga xam ne yonent yi am nañu ko jëlewuñ ko lu may ci kawteefu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne wala sax nga ne ñu ngi ko jëlee ci leer ak yonent bi nga xam ne mooy cosaanal lépp lu am ndax asamaan si ak suuf si yëpp ñu ngi amee ci leer ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon nag mboolem kawteef yi nga xam ne moom la yonent yi am ñu ngi ko jëlee ci leer ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom noonu la leeralee loolu le kon wax jile njëkk Mawlana Cheikh Ibrahim di jëfandikoo bayti bi ne fa ayu jamii rusuli ayu muhammadin gis nañ ne imaamul busayri yu mooy ki ko jiitu woon te jëfandikoo woon na maanaam mu ni mel ayu nag bu ñu ko waxee jamu la mooy jamu ayatun aya mooy benn kawteef ayu nag mooy jamu ji kawteef bu ñu ko waxee moom la ñuy tuddee mu'jiza mooy yi nga xam ne yàlla da ko feeñal ci loxo yonent yi muy wane dëggu seen nekk di yonent borom xam-xam yi ni ñu koy taarifee dañuy wax ne al mu'jiza bu ñu ko waxee mooy amrun xaariqun lil aadati yudhiruhu llahu ala yadi nabiyin min anbiyaihi li yataxadda biha qawma mooy mbir moo xam ne dafa wuuteeg li nga xam ne moom la aada xamoon yàlla feeñal ko ci loxob yonent ci ay yonenteem pour mu ñëwee ca waneen itam ñene lii mu indi ci yàlla la bàyyi ko waaye bàyyi ko wut ci mbindeef ndax kenn mënta def lu ni mel loolu mooy mu'jiza kon aaya loolu lay tegtale wa demee ci alquran nag
yàlla jëfandikoo wuta baatam mu'jiza waaye baatam aaya la jëfandikoo. am na ci aaya yu bari yàlla ngi ciy jëfandikoo baatam aaya, bokk na ci sa nurihim ayatina fil afaq wa laqad araynaahu ayatina kullaha fa kadaba wa aba. kon aaya buñ ko waxee comme ni Mawlana Cheikh Ibrahim indi mooy jamu aayatun, mooy kawteef yi nga xam ne moom la doon yàlla di feeñal ci loxo yi yonent yi. demee ci Ibn Ashir mu ngi doon wax ne njëriñal kawteef yooyu le ana lan lay tegtale, mu ne id mu'jizatuhum ka qawlihi wa bar sadaqa hadha al abdu fi kulli xabar. kon loolu day wane ñoom seen ak dëggu ne ñoom la ñu indi bàyyi ko wut ci mbindeef waaye ci yàlla la bàyyi ko. kon Mawlana Cheikh Ibrahim ne mboolem kawteef yi nga xam ne moom la yonent yi am yëpp ñu ngi ko jëlee ci kawteefu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. naka noonu boo demee ci alquran yàlla subhaanahu wa taala mu ngi fay wax ne wa id axada allahu mithaqa annabiyina lamma aataytukum min kitabin wa xikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna qaala aqrartum wa axadtum ala dalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min alshahidin. Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu bi muy firi loolale dafa ne maa baasa allahu nabiyan illa uxida alayhi almithaq la in bucisa muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa huwa xayun la yuminanna bihi wala yansuranna. mu ne yàlla yónni wut benn yónente ci ñi nga xam ne ñooy yónente yee jiitu woon lu may ba jël na ci ñoom kóllëre ne su yónnee yónente bi alayhi salaatu wassalaam fekk yónente booba ca kaw suuf muy dund dana topp yónente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm ko. loola li koy firndeel mooy lii xadis bi nga xam ne moom la mooy xadisu Jaabir nga xam ne al imam ahmad solo na ko. yónente bi alayhi salaatu wassalaam mu nga cay wax ne walladi nafsi bi yadihi law anna Muusa kaana xayyan ma wasiahu illa an yattabiani. yonent bi dafa ne giñ ñaa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne moo cay tasarruf nu mu ko neexee ne yonent yàlla Muusa su fekkoon ne mu ngi dund di yàlla ci moom lu may mu topp ma. ci darsu bi nga xam ne mooy bi weesu woon leeraloon nañu ne yonent yàlla Muusa mi nga xam ne mooy yonent yàlla Isa kon mi nga xam ne dana ñëw ci mu jëg jamono bu ñëwee ci shariatu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lay topp. kon fa ayu jamii rusuli ayu muhammadin loolu leer na. Mawlana Cheikh Ibrahim ne fa minhu waxoon naa ne balaa maa continuer li des ci bayti bi waxoon naa la ne fa ayu jamii rusuli ayu muhammadin bu njëkk bi mooy li ñu wax ne mboolem kawteef yu yonent yi am ñu ngi ko jëlee ci kawteefu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. waaye tamit mën naa tegtale beneen ixtimaal mooy mbooleem kawteef yi nga xam ne moom la yonent yépp am boo ko xaaranaa ak kawteef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawteefu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg ci mbooleem kawteef yonent yi. li koy tegtale al imam al Busiri radiallahu anhu dafa wax ne daamat ladayna fa faaqat kullu mu'jizatin min annabiyina id jaat walam tadumi. mu ne kawteefal yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy alquran ji nga xam ne moo gën a màgg ci ay kawteefam. mu ne li ko wuutaleeg yeneen kawteef yi mooy ne mboolem yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon ñoom ba ñu fa jógee rek seen kawteef dafa dagg kenn gisatu ko. waaye kawteef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy alquran ji nga xam ne mooy li gën a màgg moom daf fiy sax ba bis penc. kon mën ngaa déggee ne li mu nam ma ci fa ayu jamii rusuli ayu muhammadin mooy kawteefu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom màgg gën a màgg mbooleem geneen kawteef gudul kawteefam ci kawteefu yonent yi. mu ne fa minhu ilayhi kullu sha'nin muammama. mu ne fa minhu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam
fa minhu ci moom la bàyyeekoo kullu sha'nin bépp mbir muammaman buñ matale mu ne bépp mbir mu am njëriñ rekk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci la bàyyeekoo al imam al Busayri radiallahu anhu mu ngay wax ci ne ci hamziya di wax ne kullu fadlin fi l aalamina fa minhu staarahu l fudalaau bépp ngëneel bu mbindeef yi am rek ngëneel loola xamal ne ñu ngi ko bàyyeekoo ñu ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon bépp mbir mu mat rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bàyyeekoo waxoon naa ci darsu bi nga xam ne mooy bi weesu woon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne wallahu almu'ti wa ana alqaasim yàlla mooy kiy joxe waaye man maay kiy séddale lenn ci borom xam-xam yi dañu ne su fekkee ne dañ ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy séddale kon ana nan la ñuy def ak wax ji nga xam ne moom la yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran ne nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafacna bacdahum fawqa bacdin darajatin liyattaxida bacduhum bacdan suxriyan wa rahmatu rabbika xayrun mimma yajmacuun ñu ne kon ana naka la ñuy def ak aaya boobule borom xam-xam yi firi ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne wallahu almu'ti wa ana alqaasim li mu ci jublu mooy ki nga xam ne mooy kiy joxe ci xaqiqa yàlla rekk la moom li mu yore ci yàlla la ko jëlee kon nag bu koy séddale da koy séddale ci ndigalal yàlla kon du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tasarruf ci machiatom waaye day tasarrufee ci machiatullahi kon wallahu almu'ti wa ana alqaasim amul benn taarud bu dox digganteem ak ay boobule kon wax na ne fa minhu kullu sha'nin mu'ammama afwan mu tëj ci tamit ne ilayhi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jëm kullu sha'nin mu'ammama kon chatru bayti boobu li muy tegtale mooy bépp mbir mu mat ci yonent bi la jëm bépp mbir mu mat ci yonent bi la bàyyi ko loolu xadis bi ma la wax léegi firi na ko wallahu almu'ti mooy bépp mbir mu mat mu bàyyi ko ci yàlla rek ci yonent bi la jëm mooy ilayhi yonent bi mooy sallallahu alayhi wa sallam mooy markaz bi nga xam ne moom mooy dékku loolu le waaye nag bu ko dékkoo moo koy séddale nit ñi ci coobare yàlla kon lépp lu mat ci moom la jëm waaye tamit ci moom la bàyyi ko kon loolu leer na Mawlana Cheikh Ibrahim ci bayti boobu nag ndax bu ne fa minhu ilayhi kulla sha'nin mu'ammama dafay jëfandikoo lu ñuy tuddee ixtibaak moom la ñuy wax ne wa huwa an yuxdafa min al awaili ma jaa nadiruhu aw muqaabiluhu fi l awaaxiri ñu ne ixtibaak bu ñu ko waxee mooy waa ji xadaf ci waxam mën naa nekk ci nasr mën naa nekk ci shi'r dafa xadaf ci njëlbeenu wax ji loo xam ne am na lu koy la ca mujj ga da koy tegtale wala savaan ba mooy mu xadaf ca mujj ga loo xam ne la ca njëlbeen ga da koy tegtale bu ñu jàng lameetul afaal ca turra ba ñuy jàngal ne wa damm min faula zim fi lmudaarici waftax mawdia alkasri fi lmabniyi min faila boo demee ca sharxa ba da ngay jégg mu ne wa fil bayti ixtibaak kon ixtibaak bi am fii mooy ne fa minhu kullu sha'nin mu'ammama wa ilayhi kullu sha'nin mu'ammama mu tudd ko benn yoon mooy ne ilayhi kullu sha'nin mu'ammama xadaf ko ci jëlbeen nga mooy minhu kullu sha'nin mu'ammama ngir ne lu mujj li moo ko tegtale li nga xam ne moom lañ xadaf ci lu njëkk li mu ne mawaahibu rabbil arshi taaha muhammadun wa rahmatuhu wa huwa arrahimu fa akrima bàyyi ne mawaahibu rabbil arshi may yàlla mi nga xam ne mooy borom arash dañuy wax ne arash mooy li nga xam ne mooy li gën a màgg ci mbindeefu yàlla yi mu ne taaha la muhammad
mu ne yàlla mbooleem ay mayam amul lenn loo xam ne moo ca gën a ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu benn la ci maanaa yi nga ne mbooleem may yàlla yi yonent bi mooy may gi nga xam ne mooy gi gën a rëy, ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mu ngi koy wax léegi ci chatre bi nga xam ne mooy bii ñëw. wala sax man nga ne mawaahibu rabbil arshi taha muhammadun, mbooleem may yàlla yépp yàlla da koy jox yonent bi alayhi salaatu wassalaam. keneen ku ca am yaa ngi koy jotee ci buntu bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon mawaahibu rabbil arshi taha muhammad uslub bii nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim jëfandikoo ci arab yi nga xam ne ñooy ñi jiitu woon daana ñooy jëfandikoo uslub bu demee ni le. boo demee ci Abu Nuwaas mi doon wax ne wa laysa ala allahi bi mustankarin an yajmaa al aalamu fi waxidin, mooy ne yàlla mën naa jël lépp lu mu am def ko ci kenn. waaye tamit mën nga koy déggee ne su fekkee ne mboolem may yàlla yëpp mooy yonent bi, mooy keneen ku am ak may buñ ko keneen ku am ak mooy keneen ku am ak may buñ ko xaarana ak may gi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam am, sa may googule du nekkati dara wala du am benn qiima. kon mawaahibu rabbil arshi taha muhammadun wa rahmatuhu moom mooy yërmande yàlla, mooy ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko yónni ngir yërmande ñeel mbindeef yépp le, mooy nit ak jinneek jamaadaat yépp dañ ciy dugg. ba demee ci idaatu dijna fi ictiqaadi ahli sunna maqar yi dafa leeral ne wal aalamu ismu ma siwa dayyaani min nawayi l acraadi wal acyaani. kon aalam mooy lépp lu dul yàlla rek day dugg ci aalam bi, comme ni nga xamee ne noonu la ko maqar yi firee. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande la ñeel aalam yépp. wa moom arrahimu mooy aji yërëme ci. ñëw na ci alquran yàlla tuddee yonent bi alayhi salaatu wassalaam turu rahim, wax ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim. kon nag fa akrima na nga teral na nga teddal yonent boobu. ñu ne alif googu dafa ñëw remplacer noonu tawkiid fa akriman la. ibnu malik mu ngi doon wax ne wa abdilanha min baadi fatxin alifa waqfan kama taqulu fi qifan qifa. kon su fekkee ne akriman la nunu tawkiid lu ko jiitu bu fataxe, bu fekkee ne dañ koo fatxu nunu tawkiid googu ne danañ ko soppi alif, moo tax dagan na nga soppi ko alif, moo tax nga ne mu ne fa akrima. mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moo gën a màgg ci may yi nga xam ne moom la yàlla mayee. yonent boobu nga xam ne moom la yàlla yónni ngir mu yërmaane ñel mi def yépp. yonent boobu nga xam ne mbooleem lu baax ci moom la bàyyee ko. yonent bu mel noonu nag yellut ci yow lu may nga topp ko diina woo diineem, lu may nga topp am njubam, moom la fa akriman. ndax doomu aadama bi munta teral yonent bi lu ëpp teraanga gi ko yàlla defal. kon teraanga ak doomu aadama bi ci yonent bi teralal yonent bi mooy nga topp am njubam. law kaana xubbuka sadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. mu ne bashirun. kon ñaari baytu yu jiitu yooyu lenn rek la ci junj muy nicmatul ijaad wa nicmatul imdaad. nicmatul ijaad fa minhu ilayhi kullu shay'in muammaman. mboolem lu am ci azal
gannaaw bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla amalee ca leeram ga leneen lu amaat mu ngi amee ci leer ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ni'matul imdaad mooy mboolem xéewal yi ñuy joxe rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy markas bi nga xam ne ci la ko yàlla jaarale moo koy séddale nit ñi. mu ne bashirun yonent bi alayhi salaatu wassalaam bashir la mooy aji bégle la ñeel képp ku ko gëm ñeel aljanna maanaam képp ku ko gëm rek moo lay bégalee aljanna mooy ne képp ku topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam topp diineem sëg mujj ëllëg mooy doon aljanna. mu ne waaye nadirun aji xëble la aji waare la ñeel képp koo xam ne da ko weddi ëllëg sa dëkkuwaay li muy doon mooy safara yan ci yàlla musal. da ngay gis ci alquran yàlla ngi koy tuddee ne nadir tabaraka alladi nazala alfurqana ala abdihi li yakuna lil aalamina nadira mooy day waar nit ñi ragal loo leen bugalam yàlla wëttandiku loo leen lépp lu yàlla tere xamal leen ne loola képp ku ko toggoo sag mujj ëllëg mooy doon safara. mu ne muqsitun ku maandu la yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku maandu la. maandu nag bu ñu ko waxee mooy mbir mu ne ñu teg ko ca teguwaay bi nga xam ne fa la war a tegu loolu mooy ak adlu. muqsit sifa la joo xam ne képp ku ko melloo sa dëkkuwaay ëllëg mooy doon aljanna ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax ne inna al muqsitina inda allahi ala manabirin min nuurin mel ni dañu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu mooy ñan dafa ne ñi maandu bis benc dañu leen di sampal am mimbarub leer boo xam ne ca la ñuy nekk ca la ñuy taxaw mel ni dañu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñooñu mooy ñan mu ne alladina yaadiluuna fi xukmihim wa ahlihim wa ma wallu mooy ñi nga xam ne dañoo maandu ci seen ab atte maandu ci seen ñoñ waaye maandu tamit ci lépp loo xam ne moom lañ leen dénk wala lépp loo xam ne moom la ñu méngoo. mu ne waxoo moom qaasimun aji séddale la loolu leeral nañ ko léegi ci xadis boobule wallahu almu'ti wa ana alqaasim. mu ne jawaadun ku tabe la karimun ku tedd la baasitul kaffi ku tàllal tenqam la mun'iman aji xéewale la. loolu yëpp mooy sifa yi nga xam ne moom la dajale foofu ne jawaadun karimun baasitul kaffi mun'ima dafa bëgg wane foofu ne lépp luy jikkoy tedd nga wala jikkoy baax ak dimbali nit lépp daje na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. wax na ne baasitul kaffi loolu kinaaya la ci bëri joxe kinaaya la boo xam ne li muy tegtale mooy tabeek nit ki ndax kinaaya bu ñu ko waxee mooy baat boo xam ne dañ ko itlaaq nama ci lu dul maanaa mi nga xam ne moom lañ ko tëralal waaye nag ànd ak mu jaadu ñu mën cee nam mu maanaa mi ñu ko tëralal ngir ñàkk xarina buy wane ne nëmmuñ ci maanaa mi nga xam ne moom lañ ko tëralaloon loolu lay tegtale ci wolof. ci luga arabiya moom la ñuy wax ne lafzun urida bihi gayru maanaahu alladi wudia lahu maa jawaazi iradati al maana al asli al maana al asli mooy al maana alladi wudia lahu li adami wujudi qarinatin maaniatin min iradatihi. kinaaya nag ñaari xaaj la am na kinaaya nisba am na kinaaya sifa am na kinaayatul mawsuuf. pour ñu bañ a guddal li Mawlana Cheikh Ibrahim ne baasitul kaffi mun'ima mooy dafa jël ak tàllalu askanee ko tenqam bi waaye li mu ci namm noonu mooy borom tenq booba mooy ku tabe
kon jawaadun karimun basitul kaffi mun'ima mu teg ci muqaffan wa huwa aminun fi rusuli mujtaba xabibu ilahi l arshi badan wa maxtama mu ne muqaffan ku ñu topp la maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam muqaffa waaye nag baata muqaffa dafa am yeneen di firi yoo xam ne moom la ko borom xam-xam yi di firee ndax muqaffa bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne moom la ñu xeeñtuloo njeexiti ña ko jiitu woon ci ay yonenti ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw topp njeexiti ña ko jiitu woon waaye nag day dëggal li nga xam ne moom la ñu indi woon wax naa ko léegi ci aay bi ne musaddiqan lima maakum la tuminanna bihi wala tansurunna kon loolu mooy maanaam muqaffa am na ñoo xam ne nag dañuy wax ne muqaffi su ko defee maanaam mi nga xam ne moom lay tegtale mooy ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa topp muqaffi mooy aji xeeñtu mooy dafa topp yoonu ña ko jiitu woon am na ñoo xam ne dañ ne muqaffa tur la ci turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam comme ni nga xamee ne moom la ko qaadi Iyaad waxee moom dafa ne al muqaffa maanaahu al aaqibu mooy ki nga xam ne mooy ki mujj ci yonent yi mooy ki ñëw ci gannaaw ba yonent ya jiitoo waaye al imaamu nawawi radiallahu anhu ni mu ko firee mooy al muqaffa daal mooy al muttabiu lil anbiya mooy ki nga xam ne moo topp yonent ya ko jiitu woon comme ni ma la ko waxee léegi le li tegte loolu ci alquran yàllaa ngi wax ne ulaika alladina hada allahu fa bi hudahu muqtadi kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla da koo dénk wala da koo digal pour mu topp njubu ñi nga xam ne ñooy ñu ko jiitu woon ca yeneen yonent yi nga xam ne ñooy ña jiitu woon mu ne aminun ku ñu wóolu la borom xam-xam yi ñu ne amin bu ñu ko waxee amul kenn ku gën a wóor amul kenn ku gën a yelloo tur woowu la yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax li gën a foor ci moom lañ ko dénk mooy shariat bi nga xam ne mooy waxyu yàlla ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam la ko dénk kon amin la waaye amin la tamit ci ne njëkk ñu di ko yónni fekkoon ne waa mag tudde woon ko amin woo fi rusli mujtaba woo moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam mujtaba ku ñu tànn la fi rusli ci yonent yi xabibu ilahi l arshi mooy soppab yàlla bi nga xam ne mooy borom arash loolu nag mooy wane farq bi nga xam ne moo am diggante xabib ak xalil xabib mooy koo xam ne moom dañu koy jox njëkk muy sàkku waaye xalil nag moom dañu ko jox lu may gannaaw ba mu sàkko mu ne bar an ci tàmbale wa maxtaman ak ci mucc mooy soppeb yàlla ci njëlbeen ak ci mujj yëpp imaam al-Busayri radiallahu anhu mu ngi koy wax ne fa huwa alladi tamma maanaahu wa suratuhu thumma stafaahu xabiban bari un nasami mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dangaa mat ci zahir mat ci baatin loolu tax yàlla tànn la def la ngay ab soppeem suraax yi nga xam ne ñooy sharxa loolu di wax ne képp ku melloo melo yooyee noonu doo yellut lu may nga doon lu may soppeeb yàlla mooy melo yi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajale ku ko melloo yellut ci yow nga doon lu may soppeeb yàlla kon xabibu ilahi l arshi bad an wa maxtama mu teg ci ne wa abyadu yustasqa algamaamu bi wajhihi bihi naara laylul jahli id kaana muzlima mu ne wa abyadu
am na ñuy bind wa abyada yenn sharxa yi dañuy wax ne ibnu Hisham day wax ne wa abyadi ne na waaw gi moo jar abyada gi lakin ala yati xaal nusxa bi nga xam ne moom la ñu sukkandiku abyadu la bind kon nañu sukkandiku ca loola wa abyadu aji weex la lenn ci boroom xam-xam yi ñu ne suñu waxee abyad arab yi dañ ko daan baaxee di ko toggee sang waaye lañu cay namm ci xaqiqa mooy koo xam ne ku sell ci bépp ayib yustasqa def na sàkkoon nandalu alxamaamu niiri bi wajihi ci celmaayam chatru bayti boobule du waxi Mawlana Cheikh Ibrahim waaye wax la joo xam ne Abu Talib mi nga xam ne bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la moo ko jëfandikoo woon di ko taggee yonent bi Mawlana Cheikh Ibrahim nag da ko jëfandikoo fii jëfandikoo lu ñuy tuddee ak tadmin bu ñu ko waxee mooy waykat bi jël ci wéyam lambal ci wéyu keneen ànd ak nag leeral ne loola mu làmbal wéyam wi du wéyam su fekkee ne way woowa mu làmbal wéyam wi nekkul loo xam ne lu ñu xam la su fekkee ne mashhur la ba ñëpp xam ko nag comme li nga xam ne mooy li am fii waa bi yustasqal ghamaam bi wajhihi bayti boobu bu siiw la ci ne Abu Talib mooy ki ko wax kon su ko defee loola boo ko defee tadmim du aajowoo ngay tasriix ki nga xam ne mooy ki wax joojule moo tax ñu koy taarife ne an yudammina shaacir shi'ra shay'an min shi'ri al-ghayri ma'a tanbihi alayhi in lam yakun al-bayt al-muqtabis ma'rufan lil bulagha su fekkee ne nekkul lu ñu xam danga koy leeral fekkee lu ñu xam la nag du jar leeral ana lan moo waral bayti boobule mooy wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi ci xisa bu gàtt dañuy nettali ne Makka dañoo nekkoon ci bekkoor wax nañu ne toog nañ lu tolloog 2 at amuñ taw ñu sàkku Abu Talib nga xam ne bàyyi taxu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam ci ñu def li ñuy tuddee al istisqa te mooy wolof di ko wax baaw naa mooy ñaan ndox ñu ne Abu Talib ba muy génn dafa jël yonent bi alayhi salaatu wassalaam ànd ak moom fekk kanam gi mu ngi leer ba mel ni weer woo xam ne wu fenk la ci biir lëndëm ñu ne ba mu àndeek yonent bi alayhi salaatu wassalaam taxaw ca Kaaba ga tawassul ci darajaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ne yàlla def ndox mi commencé di sotteeku mi ndox mi commencé di sotteeku nag ci la Abu Talib way bayti bii di tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne ko wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi thimaalul yataama ismatun lil aramili mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa kanam gu leer gii ku ci tawassul maanaam xiin yi danañu sottee ndox ci darajaay sa kanam gu leer gi loolu mooy maanaam wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi thimaalul yataama ismatun lil aramili yaay xettali waa koonu jirim yi yaay wéedu waa koonu jirim yi yaay timit laquwaayu képp ku ñàkk yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam Mawlana Cheikh Ibrahim ne bihi ci yonent bi wala nga ne bihi ci leer ak celmaayam googule naara la leeree laylul jahli guddi réer il kaana ba mu nekkee musliman di aji lëndëm mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam leeram googule ci la yàlla musalee kawnu bi wala nga ne ci leeram googule ci la génnee kawnu bi ci lëndëm ndax leer yonent bi alayhi salaatu wassalaam nekkul lu mooy leer goo xam ne dafa bàyyi ko ci yàlla waxoon naa ci afwan maa ngi jégglu
waxoon naa ci darsu bi weesu ne yàlla wax na ko ne qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin ci alquran. nuurun wa kitaabun mubin nag leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sayyidatuna Aïcha ba ñu ko laajee jikko yonent bi dafa ne jikkoom mooy alquran. kon léppam alquran la woon. kon leeru alquran googu noonu nag ci la dindee lëndëm gi nga xam ne moo nekkoon ci kawnu bi. ndax yàlla nga koy wax ci alquran ne rasulan yatlu alaykum ayatillahi mubayinatin li yuxrija alladina amanu wa amilu salihati min azulumati ila nuuri. kon dafa ñëw ngir génnee nit ñi ci lëndëm ak weddi yàlla jëmale leen ci leeru gëm yàlla. waaye loolu yëpp nag du moom moo cay def nu mu ko neexee waaye yàlla mooy def nu mu ko neexee jaarale ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ndax li koy tegtale mooy yàlla ngi wax ne innaka la tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha. yow nekkul ne da ngay gindi nit ci sa coobare waaye yàlla mooy bindi ku ko neex. am na beneen aaya yonent bi yàlla ngi wax yonent bi ne yàlla ngi cey wax ne alif lam ra kitaabun anzalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuuri bi idni rabbihim. kon yonent bi xettali gi muy xettali nit jëlee ko ci ak réer yóbbu ko ci ak gëm yàlla subhaanahu wa taala mooy tasarruf ci moom waaye duhun ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tasarruf ci mbir yi. ndax moom defut lépp lu mu def rek jëfi yàlla la. kon bihi naara leylul jahli id kaana mudlima. mu ne qulubu jamii al xalqi xoolu mbooleem mbindeef yi axyaa dundee nañ bi nuurihi ci leer ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu ne leer ak yonent boobu mooy njum googu mu indi ci la dundalee xolu mboolem mbindeef yi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla ñëpp ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ñu dundee. loolu nag bu ne axyaa bi nuurihi dafa def istiaara ixyaa jëlee ko ci maanaam xaqiqi mi nga xam ne moom lañ ko miinoon di ko jëfandikoo te moo doon jaxlu shey xayyan lil hidaaya. maanaam mboolem xol yi ñi nga xam ne ñooy ñi gëm yàlla njub gi ñu am ñu ngi ko amee ci leer ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu ne axyaa bi nuurihi wa alsunuhum seen làmmiñ yi tamit axyaa dundee nañ bi nuurihi. maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dundal xol yi waaye tamit moo dundal làmmiñ ji ci tudd yàlla. loolu nag moo tax fa zakka sellal na ñi nga xam ne ñoom la yàlla namm ci ñoom ak sell waaye wa allama xamle na ñi nga xam ne ñoom la yàlla namm ci ñoom ñu xam. ndax ci aalamul arwaax ñëpp rek ñu àndoon ne balaa waaye bi ñu ñëwee ci àdduna nag nga xam ne dem nañ ba nit ñi jaxasoo ak leneen ñu yàlla na mu ci ñoom hidaayatu rek ñoom ñoo continuer nekk ci njub gi nga xam ne mooy njub ak ga ñu nekkoon ci azal. kon qulubu jamii al xalqi axyaa bi nuurihi wa alsunuhum axyaa fa zakka wa allama. yàlla ngi wax ci alquran ne wa kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. boroom xam-xam yi ñu ne yàlla da ko tuddee ruuxu ngir ne taxyaa bihi alqulub. njub mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi te mooy alquran yàlla da ko tuddee ruuxu ngir ne xol yi ca la ñuy dundee comme ni nga xamee ne ruuxu ni muy dundalee jëmm nga xam ne bu génnee ci jëmm rek jëmm ja du nekk di dara. naka noonu tamit noonu la alquran di dundalee xol yi ñi nga xam ne ñooy ñi ko gëm te di ko jàng te di ko setantal.
wax na ne wa alsunuhum ahya fa zakka wa allama li tegtal loolu ci alquran yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ne kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa yuzakkikum am na fu ñu indee wa yuzakkikum am na fu ñu indee wa yuzakkihim wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba walhikma wa yuallimukum ma lam takunu taalamun suratul baqara kon zakka wa allama gis nga Mawlana Cheikh Ibrahim li mu jëfandikoo nii am na ay alquran bu leer buy tegtale loole le fa zakka sellal na wa yuzakkihim yonent bi sellal na ñi nga xam ne ñooy ñi ko topp waaye wa allama naka noonu tamit xamal na leen jàngal na leen waaye nag ñi nga xam ne ñoom la yàlla nama ci ñoom loolu le dañu nettali ne Abi Saïd al-Khudri radiallahu anhu dafa am ku ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga dénk ma mu ne ko laaj nga ma li nga xam ne moom la laajoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam njëkk la mu ne bi ma ko laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne ma woon usika bi taqwallah fa innahu ra'su kulli shay mu ne usika bi taqwallah maa ngi lay dénk ci nga ragal yàlla fa innahu nag moom ra'su kulli shay mooy fondement wu lépp damaa dama lépp lu muy def na fexe ba jiital ca ragal yàlla la waa ji waxoon mooy ne fa innahu ma jaawarat qalba mri'in illa wasa mu ne taqwallah du nekk ci xolob nit ki lu may ba nit ko yegg na ca boromam kon nit ki mënut a woote ne yegg na ci boromam te àndut ak ragal yàlla déedéet ndax ka yegg ca boromam kooku moo war a gën a ragal yàlla ndax innama yaxsha allah min ibadihi ulama mu teg ko ne ko mu ne ko wa alayka bil jihaadi fa innahu ruhbaniyat al islam maa ngi lay dénk ne na nga jihaad ndax loolu mooy ruhbaniyatul islam jihaad nag amutul waaye jihaad bi gën a rëy mooy jihaad bi nga xam ne mooy bi am léegi mooy jihaatu nafs mooy doomu aadama bi na nga fexe ba xeex ak sa bakkan ci lépp loo xam ne sikk la lépp loo xam ne ak ndamu la wala gis sa bopp wala yaakaar ne yow dong la loolu yëpp ak kibru la loo xam ne diine da koo bañ kon na nga fexe ba jihaad ak sa nafs mu ne wa alayka bi dhikrillahi wa tilawati al quran mu ñetteel bi nag mooy maa ngi lay dénk na ngay tudd yàlla na ngay jàng al quran fa innahu ruuxuka fi samaai wa dhikruka fi l ard ndax daal jàng al quran ak tudd yàlla mooy li lay dundal ci àdduna di la dundal ci keroog yowmal qiyaama keroog bis benc kon wa sunuhum ahya fa zakka wa allama Mawlana Cheikh Ibrahim ne fa wallahi laa tulfi fii wa wallahi la bind xaw ma nag ndax dafa am yeneen nusxa yu bind fa wallahi ay nusxa bi wa wallahi la bind mu ne laa tulfi doo fekk thaniyan aji ñaareel li ahmada ñel ahmad mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul ku mel ni moom amul ku mel ni moom ci ay melo amul ku mel ni moom ci jikko amul ku mel ni moom ci daraja mu ne fa ahmadu ahmad mu yonent bi alayhi salaatu wassalaam fardun ku wéet la jawharun jëmu la joo xam ne lañ yu xasama desu ko seddlo maanaam loolu de li muy tegtale mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku wéet la ci jëmmam ku wéet la ci ay meloom ku wéet la ci lépp walis am beneen mbindeef boo xam ne am na daraja ju tolloog daraja ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am wala mu am daraja ju ni mel moo la imaam al Busayri radiallahu anhu dañ wax ne
munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharul xusni fihi gayru munqasim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maxaasin yi nga xam ne moom la yàlla defal mu ne munazzahun an sharikin, jomb na ngay am keneen koo xam ne dana ca ñëw di ca bokkaaleeg yow ca loolale. maxaasin ya nag du rafet ak zahir rek déedéet, ndax dafa am lu ñu tuddee fawadil ak fadail. shaacir ba waxoon ne fadailun sifatu zatin ya fata, fawadilun sifatu ficlin qad ata, mufradul awali fadilatun wa thani fadilatun xud wasila aw faida aw kama qalahu. léegi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahim ne fa jawharun lan yuqassama. Imaam Busiri waxoon ne fee fa jawharul xusni fihi gayru munqasim. mooy li ma la wax ma ne jawhar xusn boobu bu ñu ko waxee nëmmuñ ci taaru zahir rek, waaye lépp luy ak mat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ku ca bokkaaleeg moom wala ku ko ca niru wala ku ko jot. jawhar nag bu ñu ko waxee ñu ne mutakallimuuna yi dañuy wax ne mooy jismu joo xam ne deesu ko seddloo. maanaam ala sabilil misaal tey mbir boo ko doon xaaj di ko xaaj ba yegg ca dayo boo xam ne mënatut a séddali ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jëfam yu rafet noonu la ca mel, maanaam amul kenn ku ca bokk ak moom. Mawlana Cheikh Ibrahim ne alayhi salatullahi thumma salaamuhu maa al ali wa sahbi al kirami dhawi nawa. alayhi yana ne ci yonent bi salatullahi xéewal ak yàlla, thumma salaamuhu topp musal ak yàlla. borom xam-xam yi di ko firee ne salaatullahi xéewal ak yàlla, salaamuhu mu dolloo ko wóoluloo mucc ak aw xeetam. mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom leer na ko ne mucc na, ndax yàlla moo ne ko wallahu yaasimuka min annaasi. waaye ndax xeetam yu mucc nañ wala muccul nag, léegi nag bëgg gi mu bëgg xeetam yu mucc, loola nag la ñu koy ñaanel ne summa salaamuhu. waaye salaat bu bàyyi koo ci yàlla yërmande la, bu bàyyi ko ci malaaka yi ñaan la, bu bàyyi ko ci doomu aadama yi nag jaamu yàlla la. noonu la ko boroom xam-xam yu firee. mu ne ma al ali ànd ak ay ñoñam, wa sahbi ak i saxaabam alkiraami ña daway tedd, zawin nama ñay borom ak yëkkatiku wala ñi nga xam ne ñooy boromi daraja. mu ne salaatu ak salaam yal na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i ñoñam ak i saxaabaam. kon ñu taxaw foofu de ndax mu ngi gudd. incha allah ci darsul qadim ñu tàmbalee fa in tasaluni an habibi wa sayyidi, muy abiyaat yooyu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi ciy wane bëgg gi nga xam ne moom la bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ana lan la ko jaral. kon ñu ngi ñaan lépp lu ci jub rek ci yàlla la, lépp loo xam ne lu safaanoo la nañu xam ne ci matatik doomu aadama la. in uridu illa al islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.